kooku lañ ci àndal. dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari xëye tey tribunalu Ndakaaru mi fas yéene dalal Ousmane Sonko ak Adji Sarr procès gàngoog jëm ci wàllu Sweet Beauté audience spéciale lay doon yéen kaay bi di Walf Quotidien ci la xëyee procès jëm ci wàllu viol yéen kaay bi ne Ousmane Sonko njuyeetina yoon ñu ngi ko doon séntu ca tribunal bi la yoon dafa faf du moyu yoon yéen kaay bi di ñu dégtal procès gi ni mel fa mu doorek fa mu yegg si tey dossier Sweet Beauté lu bari xew na fi ba muy yegg si tey ñu war ko atte lu toll ci fukki témoin ak juróom ñoom la ñu xaar ca tribunalu Ndakaaru yéen kaay bi di Walf Quotidien xëy du ñu jàngatal fitna gi fi woon fan yi ñu weesu ca Ziguinchor ne tàmbale na giif wala boo giifa gum na foofee ca dëkkam fa mu yeewoo moom Ousmane Sonko di Ziguinchor yéen kaay bi di Le Peuple Quotidien ne audience gàngoog dañ ko amal Ousmane Sonko mi ñu ne njuy na yoon bokk na ci du wuyu si yéen kaay bi ne bokk na ci ndaw Yeumbeul ak Kër Massar taxaw nañu tembe ngir aar seen gox jëm ci yëngu-yëngal yi faral di am ci réew mi yéen kaay bi di Le Quotidien du ñu dégtal Ousmane Sonko mi ñu dul teew mi ñu dul gis ci procès jëm ci digganteem ak Adji Sarr ak digganteem ak Adji Sarr ci wàllu Sweet Beauté yéen kaay bi ne Ousmane Sonko fa mu tegoon tànkam teggiwu ko ndax xamaloon na yàggul askan wi ne dootul jëfee bépp dogal gu tukkee ci yoon yéen kaay bi ne njiital Pastef niki big jógewul ca Ziguinchor gamu ne ba tax na kenn xamul fa mu ne ci jamono ji yéen kaay bi di L'Info ne li am ba des mooy patriote yi jóg nañoo taxaw fas yéene jàmmarloog nguurug Macky Sall ndax ñoom la ñu gis mooy di ne 2021 ba léegi nguurug Macky Sall dafa xañ jàmm Ousmane Sonko ñoom Pastef ne amuñu plan B amuñu plan A amuñu plan Z benn rek la ñu am moo di ne Ousmane Sonko mooy seen candidat ci élection présidentielle yu 2024 te duñu xaar mukk ñu koy fagagal wala boog di ko fitnaal wala di ko yóbbu kaso ba tax na résistance la ñu woote ngir jàmmarloog nguurug Macky Sall yéen kaabir yor bi ne Ziguinchor usines ya tëj nañu bokk na ci tamit lu aju ci wàllub jafe-jafe tourisme demeetul noonu koom-koom ga nasax na ba tax na ndaw ñu bëri daanaka amatuñu xëy taxaw nañu tembe ngir taxawu Ousmane Sonko yéen kaay bi moo ñu ko yëggee yéen kaay bi du Sud Quotidien audience spéciale ca chambre criminelle fa la dossier Sweet Beauté teeri ji tey Ousmane Sonko nar a janook ëllëgam tey ji la ñu xam ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllu politique ci jamono joo xamante ne waa Pastef ñoom taxaw nañu woote résistance ngir jàmmarloog nguurug Macky Sall yéen kaay bi di L'Observateur ne procès gàngoog diggante mag Adji Sarr moom Ousmane Sonko mbirum Sweet Beauté li des mooy ay idée maanaam ay xalaat moo ci mun a génne Ousmane Sonko yéen cabinet mun na boycotté bi le procès moom njiital Pastef yéen cabinet xëy ñu jàngatal lu mun a tukkee ci bi le dossier say bu yoon jublo ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko ñoom ñaar bu ñu defu ndànk juróomi atu kaso jàpp fukki atu kaso moo leen di yot mu ngi ci yéen cabinet L'Observateur bokk na ci Ziguinchor ak cité kër góor gi ku yaboo sentu jafe-jafe ak yëngu-yëngal ba ca Pikine yéen cabinet di Libération mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllub yoon ba léegi wóolu nañ ko ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Gueye njiital journal bi di yor bi yéen cabinet tey ji la fas yéene jàkkaarloog sûreté urbaine li tax ñu wóolu ko la mu jotoon a bind jëmale ko ci magistrat yi keroog buy dogal rote jëm ci Ousmane Sonko ci digganteem ak Mame Mbaye Niang procès en appel gaddaan njiital Pastef yéen cabinet di Direct News ne yoon ba léegi gindeekagul ñi nga xamante ne mooy liberté provisoire ga ñu doon sàkkul ñaari député yu Yewwi Askan Wi te ñu tegewoon loon loxo ci mbirum Amissa Ami Ndiaye ñibbi yéen cabinet liberté provisoire goge mujjuta sotti yoon def leen ko bañal yéen cabinet Direct News xëy ak ñun ak Pathé Ndiaye jiite woon fii port ci jamono wax na ci tolluwaay réew meek dialogue gi nga xamante ne moom la njiitu réew Macky Sall di nas ci wàllu politique dialogue goge lu ko wund ak lu ko sooke ak la mu mën a jur ci njeexital yéen cabinet Tribune ne bande de filao ci diwaanu Ndakaaru daanaka dara desatu fi njiitu réew Macky Sall jël na ci lu tollook juróom-ñetti millions ci ay mètres carrés yoo xamante ne nam koy jëfandikoo bokk na ci campagne jëm ci 3e mandat mun koo daganal bu ñu sukkandikoo ci njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ma ngi cay artu yéene kabi di Walf Quotidien keneen ku artu ci wàllu 3e mandat di docteur Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne mooy jiite awale jàpp ne daal muy Dragook Yawo Dre ñoom ñaar bu ñu booloo mënuñoo daganal candidature njiitu réew Macky Sall warta doonaat candidat ci élection présidentielle yu 2024 yéen kabi di réew mi quotidien jaxasoo am na ci bureau politique bu parti socialiste ndaje waxtaan gañ ca doon amal Serigne Mbaye Thiam dafa mujjee dummoyu ndaje ma bokk na ci loole nag doon lu metti lool Aminata Mbengue Ndiaye yéen cabinet waa socialiste yi ñoom
ñoom jot nañoo waxtaanee seen diggante coalition Benno Bokk Yaakaar ne daanaka luñ ci ñàkk moo ëpp luñ ci gagné lu ko dalee 2012 ba léegi seen doxalin demeetul noonu. yéen kaabi di le mandat xëy dox wutali Casamance mi ne ci dëj yéen kaabi ne tey ki nga xamante mooy Salif Sadio génn na àdduna doonoon ku ñu ràññee ci MFDC ni ki démb la génn àddina yéen kaabi di le mandat moo ñu ko tàggee ci xëtam yéen kaabi di stade xëy du ñu dégtal kilifteefu Augustin Senghor ci boppu fédération sénégalaise bu football na mu téye footballu Sénégal ba juróomi étoile dugg si ci Sénégal lu ko dalee 2022 ba tey juróomi coupe Sénégal gàddu na ko yéen cabinet manko wuti ndam li bàkk la goo xamante ne Sénégal mu ngi koy jëfee say su ne yéen cabinet di suñu lamb ne mbër mi di Franc jëfati na mëninam ci lamb ji ndax daan na Forza jël gu set wecc yéen cabinet ñu fàttali ne Franc mile am na lu toll fukki combat ak ñaar yoo xamante ne ndam rek la ci jëlee fukki at a ngi nii ba léegi déggagul muñal ci lamb ji yéen cabinet bëgg a xam ndax boole kook guy gi ndax du doon combat wala boog kan mooy arrêté Franc ci jamono ji ci lamb gi ñu ne yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi tënk la woon incha allah daañu ci dikkaat na mu gën a yaatu